waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent numéro 184 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndeka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci histoire suñ maam Ibrahim alayhi salatu wassalaam suñ borom bi tabaraka wa taala di ñu ko nettali ci alquranul karim ba tey ñu continuer ci jëlaat beneen histoire ci histoire am yi mooy suñ maam Ibrahim alayhi salatu wassalaam bi nga xamee ni nii woona ay nitam ba sonn ñu lànk mu daal di leen di gàddaay nag daal di dem ci beneen dëkk mu di Sham muy fële ca baytul maqdis daal di nekk foofu suñ maam Ibrahim alayhi salatu wassalaam mook soxnaam am na histoire bu leen daloon nga xam ne buur bi nga xam ne moo nekkoon Égypte bañ fa ñëwee buur ba bëgg nangu soxna si ci moom boobu histoire jàlloon na fi kon du jar ñu koy baamuwaat waaye borom tabaraka wa taala fegal soxna sa ayu buur boobee xam ne mënta àgg ci moom bu yëkkatee loxoom jëme ci moom loxo ba banku nga xam ne mënu koo jege fenn buur ba daal di ne ko génnal fii wax ñi ko fa andi ne leen yéen ki ngeen ma andi kay du nit daal di koy may ak jibéer mooy jaam bu jigéen jibéer boobee nag moo tudd Hajar suñ yaay Hajar radiyallahu anha suñ yaay Hajar moomu yaay Saara muy soxna suñ maam Ibrahim daal di koy may suñ maam Ibrahim alayhi salatu wassalaam yaay Saara nag daa mënul woon a am ak doom ak suñ maam Ibrahim ba bi màggatee la doora mën a am doom loolu histoire boobu it ñëw na ci alquran suñ borom tabaraka wa taala may ko doom ginnaaw bi nga xamee ni dafa dem ba màggat ba naagu yàlla daal koy may doom muy Ishaq moomu moo jur Yaqub moom moo jur Yusuf alayhi salatu wassalaam avant loolu nag bi mu ko mayee
bi yaay Saara mayee suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam suñ yaay Hajar suñ maam Ibrahim jël ko soxna daa di ci am ak moom doom jooju mooy maam Ismail alayhi salaatu wassalaam moom it di ab yonent ci maam Ismail moomu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soqi koo ci askanam ab histoire nag daa am foofu moo di ne liy dox ci diggante jigéen ñi dox na ci ba yaay Saara ak fiiraange tàmbali koo dugg ci yaay Haajara mi ba borom tabaraka wa taala digal suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam mu tuxal ak njabootam gi nga xam ne ñooy yaay Haajara ak doomam ji indi leen fii ci Makka bi loolu amee bi muy ñëw moom yaay Haajara di ànd ak suñu maam Ibrahim dafa am lum takkoon loo xam ne buy dox dafay nëbbaale ay tànkam nga xam ne duñ xam fuñ aw ndax rek bañ yaay Saara xam fan la jaar histoire ñëw googee nag ci Makka saxaaba bu tedd bi di Abdullah ibn Abbas moo ñu ko nettali asar bi mu ngi ci Sahih Bukhari di asar bu gudd nee na ki njëkk a jël ci jigéen ñi al-Mintaq mooy yaayu Ismaïl mooy yaay Haajara nee na da koo jël ngir mu nëbbu ay jeexintalam ci yaay Saara maanaam lu ñuy takk la loo xam ne booy dee dox day buubu di nëbbu say jeexintal nee na mu daal di ñëw moo suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daal di koy indi moom yaay Haajara ak doomam Ismaïl mu indi leen ba teg leen tey fii Kaaba gi nekk ci benn garab goo xam ne mi ngi saxoon nekkoon fi Zamzam toolu fi teenu Zamzam bi nekk nee na keroog nag jamono booba Makka kenn nekku fa maanaam du woon place boo xam ne nit da koo dëkki ab béréb la woon noonu rek ab àll noonu ak ki montagne ndox it nekku fa woon maanaam ay teen amu fa woon fi teenu Zamzam bi nekk tey booba ak garab moo fi saxoon nee na mu daal leen fay teg daal leen tegal tàndarma daal leen fay tegal it ak bidoom ndox boo xam ne ci la ñuy naane nee na mu daal di wan gannaaw di dem daal leen fay wàcc bi mu leen wanee gannaaw bay dem yaay Haajara daal koy topp daal ne ko waaw yow Ibrahim yow maam Ibrahim moom ndax da nga ñu fi bàyyi di dem nga bàyyi ñu ci xur wii nga xam ne nit nekku fi kenn nekku fi noonu ñu fiy bàyyee di dem nee na suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam continuer rek di dem gëstu ko sax nee na yaay Haajara daan ne ko ndax yàlla moo la ko digal mu ne ko waaw mu ne ko kon de yàlla duñu sànk daal di delluwaat ca doomam toog suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam daal di dem wàcc leen fa borom tabaaraka wa taala moo digal suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mu ñëw dëkkal foofu njabootam googu boobu borom bi am na lu mu programme ci ñoom nee na suñ maam Ibrahim daal di départ ba àgg ca Saniya ab place la nga xam ne bu fa taxawee kenn du ko gis mu daal di wëlbatiku ba jàkkaarloo Kaaba gi mu daal di ñaan ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al muharram
rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. suñu maam Ibrahim daal di ñaan gi nga xam ne borom bi daf ñu ko nettali ci alquranul karim ne yow borom bi day man dama dëkkal sama njaboot leen ci sama njaboot ci aw xur woo xam ne am mbay amu fi ndax booba foofa dara ci mbay amu fa dara luy ñor amu fa ay montagne la rek. nee na ma dëkkal leen fi sa néeg bi muy kaaba gi yow borom bi ngir ñuy taxawal julli kon nag na nga def ay xol ci xoli nit ñi yoo xam ne dañuy daw jëm ci ñoom bëgg leen di ñëw ci ñoom yàlla nga leen wërsëgal ci meññat yi ndax ñu doon bokk ci ñi sant. ñaan gi la suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ñaan daal di départ wàcc leen fa dem. bi loolu amee yaay Haajara toog foofa moom dong ak doomam di nàmpal doomam ji muy Ismaïl alayhi salaatu wassalaam di naan ca ndox moomee di lekk ca tàndarma jooje. bi mu demee ba ndox ma jeex mu dem ba mar doom ji mar lool ba àgg sax ci di wéqu mar bay wéqu ndeysaan yaay ji dem ba mënatu koo xool ndax xam nga rek yaay ni muy ñeewante doom nga yor sa doom ci àll boobu foo xam ne kenn nekku fa mu mar maraay woo xam ne te it gisoo ndox gisoo ku ko mën a indi gisoo koo waxal yaay ji jóg nag di sàkk pexe di xool ba xam mu daal di yéeg ci montagne Safa mooy montagne bi gën a jege kaaba gi daanaka digganteem ak kaaba gi ay mètres yu néew a néew la tey jii foofu la ñuy dox diggante Safa ak Marwa boo wëree kaaba gi ba pare da ngay dox ay mètres yu tuuti rek daanaka matul ñaar fukki mètres daal di àgg ci Safa. mu daal di yéeg ci kaw Safa bi mu yéegee booba diggante Safa ak Marwa it beneen montagne la boo xam ne mook Safa ñoo jàkkaarloo diggante bi war naa mat ay 200 mètres seen diggante waaye boo yéegee ci Marwa da ngay jàkkaarloog Safa boo yéegee ci Safa da ngay jàkkaarloog Marwa na li seen diggante nag aw xur dafay nekkoon mu jàkkaarloog Marwa mooy xur woowu nekk seen diggante di xool di yërndu ci xur wi ndax dana gis kenn kuy ñëw wala kenn koo xam ne dana ko mën a indil ndox ba mu yërndoo xool gisul dara mu daal di wàcc ci montagne Safa boobu daal di ñëw jéggi xur wi bi mu jéggi xur wi nag muy daw koo xam ne ndeysaan ku sonn la ba jéggi xur wi daal di dem ba yéeg ci kaw Marwa muy montagne boobu moom it xoolaat ba xam ndax dana gis kenn gisul kenn noonu la def ba muy juróom-ñaari yoon. Abdullah ibn Abbas mi ñu nettali nii lii daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu tey moo waral nit ñi seen daw bi ñuy daw diggante Safa ak Marwa maanaam daw boobee ko yaay Haajara defoon looloo waral yàlla daal di waral ci kuy aj wala kuy umra mu bokk ci jaamu yàlla yi ngay def nga def noonu yaay Haajara def muy yéeg ci kaw Safa taxaw fa daal di fay jóge waaxu boo agsee ba ci xur wi nga daw comme ni nam dawe woon boo àggee ba ca kaw Marwa ngay wàccaat jëm si waat Safa ba muy juróom-ñaari yoon. nee na bi mu demee ba ca Marwa xam nga koy daw boo bu dee juróom-ñaari yoon yi ci Marwa ngay jeexale nee na mu daal di dégg benn kàddu mu daal di déglu nee na mu daal di gis malaaka moo xam ne ma nga taxaw fa Zamzam mooy palaasu Zamzam tey fii teen ba nekk
xam ne mi ngi nekk ci diggante kaaba gi ak ak safa maanaam diggante boobu foofa la teen bi nekk malaaka mi daa di jeqi ci aw laafam suuf si ba ndox mi tàmbalee ball nee na ndaka mu tàmbalee ball yaay Haajara daa di ñëw daa di ci nekk di ko peeg nii pour bañ ndox mi tasaaroo ak di ci tànk pour gaaw mën a jox doomam Abdullah ibn Abbas daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla na yàlla yërëm yaay Haajara moomu muy ummu Ismaïl nee na bu bàyyi woon Zamzam maanaam nekkul di ci tànk kon day Zamzam dana nekk ab bëtu ndox boo xam ne bu neex lay doon nee na mu daal di ci naan daal di nampal doomam malaaka mi daal ne ko bu leen ragal mukk ak sànku ndax fii la néegub yàlla bi nekk te néegub yàlla bii day sa doom ji mook baayam ñoo koy tabax si yàlla nag du sànk ak njabootam kon dalal na xelam kon ne ko fii li leen fi indi am mission la noonu lañ fa nekkee ba ay nit yoo xam ne dañ doon wër ñu bokk ci waa Jurhum ak giir la ñooñu nag ay arab lañ ñooñu romb fu xaw a jege place boobu ñu daal di gis picc yi nga xam ne dañuy biiw fu am ndox am picc yi biñ gisee picc yooyu ñu ne ah fii de xur wii moom ñun mësuñ fee xam ndox waaye dafa mel ni picc yee day duñ biiw lu dul fu ndox am ñu daal di yónni ay gaay pour ñu dem seetal leen ndax ndox dafa am wala amu fa bi ñëwee ñu xabaar leen ne leen ndox kay dafa am ñu daal di ñëw bi ñëwee ñu fekk fa yaay Haajara ak doomam lan lañ wax ak moom ak la fa xew insha allah ci dars bii di ñëw ñu àggale ko subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي